bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ko jaarale ci atub lislaam bii di As-Samadiyya te di ko teg ci loxoob ki nga xamante ni mooy sunu kilifa at bi Cheikh Abdou Samad xafizahullahu samad. masala mi ñu bëgg a waxtaane di lu am solo ci càkkutéefu As-Samadiyya gi nga xamante ni toujours day sonn ci jàppale nit ñi ci seen diine ak seen taalibe ba tax na lu mu gis rek muy loo xam ne laal na nit ki diineem bu sañoon benn lënt du ko ci am, bu sañoon li ci nekkit danañ ko xam. moo tax ñu di ci jéem rek tuuti muy wax tuuti lu aju ci lu am solo tamit jullit bi di ko def te mu aju ci julli ajjuma muy xutba bu ajjuma bi ñuy def nan la war a demee, ndax dañ koy bàyyi mu nekk xutba bu arab noonu wala ndax mënees na koo jëfandikoo ci yeneen langue. li ma jublu ci loolu nag mooy tekki ko masalan wax lii arab wax lii beneen langue, waaye jàpp naa ne moom jëmmi xutba bi lépp ñu def ko ci beneen langue taxut ñuy laaj, ndax defe naa ak seeguñ foofu ba léegi. jàkke yi ñu gis wala jumaa yi ñu gis ñu koy defit teewut dañ koy jaxase di andi lii ci arab li ci des ñu tekki ko ci beneen langue. da am na fii ci Sénégal, boo génnee ci yeneen réew yi da nga ko gis ci lu yàggut rek ci réew yii ci fi ñuy wax multaqal qaaraat Turki gis naa fa lu mel noonu am na, donte bari na ñoo xamante ni ba léegi nag nanguwuñ ko. dañuy tënku ci cosaan li bu dee rek li nga xam ne moo amoon. moo tax ku baaxoo jullee ci jumaay Tuubaa ji sax rek te doo ko génn, xam naa laaj bi daan la jaaxal ndax lu mel noonu doo ko mos a gis. jullit àjjuma bokk na ci sart yi xutba, comme ni ngeen ko xamee sart la boo xamante ni ci yi koy wéral ci la bokk, yi wéral jullit àjjuma nga xam ne kon mënta ñàkk ñaari xutba lay doon. bu gënoon a yaatu danañ wax ne kii xutba it mooy ki war di jiite. loolu moom maa ko ci dolli, imaam ji moo war di xutba. dañuy bañ kenn ñëw xutbaal ko keneen dem di jiite. loolu balaa mën a nekk rek ngànt dafa am, kee dafa xutba baagal am lu ko gaar lu dox diggante ba julli gi wala yu mel noonu, waaye loolu kenn du ko def. kii xutba mooy kii jiite. boo demee ci Muxtasar Xalil dana la wax ne wa bi kawnihi al-xaatiba illaa li uzrin. xutba bu àjjuma boobu nan lay mel? ñaari xutba lay doon, sart la ci lii tax àjjuma ji wér. ci biir jàkka ji lañ koy defee, kenn du xutba ci biti, dugg di xutba ci di dugg jiite. ñaari xutba yi day jiitu jullik àjjuma gi. boo julli woon àjjuma ba noppi doogu xutba na nga baamtuwaat jullik àjjuma gi. lenn ci borom xam-xam yi ngeen bàyyi xel na ne man ku tënku laa ci mazhab Malik, moo tax lu may wax bu ma noppee rek xam ne ci mazhab Malik laa ci jublu. bu ma waxee lu laal keneen faaw ma leeral ko. mazhab Malik man ab Maliki la. lenn ci borom xam-xam yi Maliki yi dañuy wax naan arkaani ponki xutba ñett la. bu ci njëkk ay wax lay doon, wax juñ sajox mooy wax juñ tëggeen wu jekk, comme ku xutba ni mu baaxu xutba, comme ni ngay faral di dégg rek alhamdulilahi waxda wasalaamaani ala man la nabiyya ba'da. loolu lay wax musajja, duñ tëggeen wu rafet. loolu lay doon wax jooji day làmboo sant digle lu baax, mooy tandikoo nit ñi lu bon ak bégal leen ci lu baax. bokk na ci it nag na nekk arab xutba bi. moo tax boo demee ci Muxtasar Xalil dana wax ne wa bi xutbatayni xabla salaati mimma tusammihi al arabu xutbatan. kon julli àjjuma ñaari xutba mënu cee ñàkk, njëkk julli gi, waaye nag ci xutba yoo xamante ni comme ni ko arab di tudd, li arab di tudd xutba. kon xutba bi dañuy wax ne arab la war a doon, kenn waru koo wax ci ajamiya. dañ borom xam-xam yi ci Maliki yi boo demee dañ naan la wa bil ajamiyyati laghwun, mooy yàgg ko xutba wut rek yéen a yem, mooy wax ko ci beneen langue. nga xam ne day buñ ne la laghwun mooy kon da nga koo war a baamtuwaat wax ko ci arab balaa mën a nekk xutba. ndax bu dul loolu dana doy waar, ndax ngeen xam ne li ma leen waxoon léegi jullit àjjuma xutba mënu ca ñàkk. lan la arab tudde xutba? mooy li ma leen wax léegi, ay wax lay doon juñ sajox làmboo sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digle ci lu baax, tere ci lu bon,
masalan rek mooy li ma wax léegi rek bégle ci xuppe ci loolu mooy xutba. tari ci alquran niki noonu ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn ci borom xam-xam yi dañ koo sopp waaye nag du force du ci lu mënta ñàkk waaye nag teewul da ngeen dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tari alquran ci xutba bi surtout suuratul Qaaf am na saxaaba yu daan wax ne Qaaf ñu ngi ko mokkale ci yàgg dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tari ci xutba waaye loolu it lu bi tegtale Qaaf lii ñu wax lépp am na ci moom la feesi ba jeex digle lu baax tere lu bon sant xuppe loolu bari na ci loolu bégle yu mel noonu xam nga bari na ci loolu moo tax kon loolu it noonu la mel kon noonu rek nañ ko waxee sant yàlla rek julli ci yonente bi ak teg ci loolu nga xamante ni rek teg naa ko ci jëmmi xutba bi comme ni ñu leen ko waxee ne leen arab la war a doon loolu mooy li nga xamante ni mooy cosaan li muy xutba bu njëkk bi muy xutba bu ñaareel bi dañ wax ne sax doonte ñi nga xamante ni ñi ngay waxal dégguñ arab yi baax na loolu loo ciy déggee mooy kon wax gi nga xamante ni moom la ñuy wax xutba bi arab taabudi la mooy lu ñu jaamu yàlla la nangam ak taabudi boo ko déggee mooy maa amarana allahu bihi li maslaha walam tudhir lana illatu loolu la ko borom xam-xam yi usul yi di tekkee li nga xam ne yàlla la ko digal nga def ko am na maslaha ndax yàlla du digle dara ci neen ci fonoon waaye nag maslaha ma léeg-léegi mën na la ko bañ a wax yàlla xam na ko mooy looy jaamoo yàlla mi ngi mal ne rek fooy waxe allahu akbar ngay wax waaye bul ko tekki di wax laneen beneen baat li yàlla màgg na wala yàllaay kenn yàlla nangam wala yu mel noonu ak xeet yu mel noonu mi ngi mal ne ba tey xeeti taaye yi ak yu mel noonu bul ko wëlbati di ko waxee ci beneen langue wala yu mel noonu loolu la ñuy wax taabudi kon moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne xutba bi arab la war a doon loolu taabudi la dañuy wax ne kon nag doonte sax mbooloo ma xamuñ arab waaye ki nga xamante ni sax mooy ki nga xamee mooy ki xutba xam na arab rek ba tey baax na loolu amul benn jariñ daa am na boroom xam-xam nag boo xoon lu xor mu daan ne nag bu ñu àggoon nag ci kenn ku ko ci xam amut nag su boobaa moom dañuy xoolaat mooy xam naa nag dañuy leen koy jéem a jàngal nag ba ñu xam ci dara baax na ci waaye xam naa loolu moom alhamdulilah yàlla musal nañu ci bu ko defee nag tekk gi ñi nga xam ne ñu ngi koy faral di def xutba bi nga wax lii ci arab wax lii ci wolof koo xamante ni jàkka ji ñu koy defee la mënta ñàkk ba mi ngi koy def ñu xam ne cosaanul xutba mooy li ma la wax ci arab la war a doon taabudi la mooy li gën a wér ci mazhab Malik dinaa leen wax mazhab mel na mu ci wuute mooy cosaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon def te nee nañu sallu kamaa ra'aytumuni usalli dee leen jullee comme ni ma baaxoo jullee nañ xam ne kon ku koy bëgg a tekki wala yu mel noonu am na ñaari tariqa bii nga xamante ni waa Tuubaa gis naa ñu di ko def tariqa la mucc na lool moom nga génn nga ku ko def génn nga ci xilaaf yi ñuy wax ak yëpp nit ki day def bayaan bu jiitu xutba bi wax li mu bëgg a wax lépp imaam ji nag bu ñëwee moom xutba rek ni nga xamante ni moom lañ baaxoo woon a xutba ca mazhabu Maalik mi nga xam ne moo ñu tënk bëgg ko loolu yoon la am na ñu koy jël di ko tekki di ko traduire wax waaye su boobaa ki koy mënta ñàkk traduire na góorgóorlu rek ba andi li nga xamante ni aqallu ma tujzi'u bihi xutba mooy li ñu wax ci saati xutba na ko andi ci xutba bu njëkk bi ak ci bu ñaareel bi bu taxawee na wax li ñu wax lépp ne moom la xutba war a doon loolu nag jafewut noonu ngeen bàyyi xel noonu am na façon laay yoo xam ne rek nit bu ci yemoon daanaka andi na loolu lépp ne la ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i am na façon wax ji mën naa bañ a gudd ca li daje ci xutba lépp am ci moo tax kon ala kulli haal aqal na andi ci xutba bu njëkk bi loo xam ne dana doy sëkk xutba ci niñ ko xamee ci arab nekk noonu ba tey na ko indi ci xutba bu ñaareel bi boo fekkee nag taraadiral na ko ña ca des ñu dégg ko ngir darura ala kulli haal loolu mooy li nga xamante ni moo gën a woyof waaye nag yéeg noonu rek xutba wala boog wax ji daanaka tuuti nga wax loo xamante ni matul xutba li ñu tudd xutba li ca des yëpp nga tekkee ko wolof su boobaa moom loolu dëgg-dëgg xaw naa doy waar safaano noonu loolu it ak mazhab ñi nga xamante ni moo ñu tënk kon ku ko mënta ñàkk ku koy defit na fexe ba li nga xamante ni moo tax ñu naan xutba nga def ko ba noppi boo ko tekkee boo noppee nag ci beneen làng ala kulli xaal
donte masalatu xilaaf lit waaye nag ñu xam ne diinullahi yusrun te ki ko def xam naa liñ ci jublu it mooy ngir bëgg rek lu gën a yaatal ak nit ñi gën koo xam. dana lu yéemu dana may dal man mi lu bari comme damay jokkook ñoo xam ne duñ nekk ci réew mi te duñuy sénégalais bu ma seetloo façon laaj yiñ may laaj ci suuf yépp ñu ci bare bari da nga gis ku la wax ne day am taxafus ci jumaa sangam mën nañ la tuddal jumaa ju lu jege masalan waaye boo xoolee masail yi ñu lay wax yi ci gën a bari yu mel nii rek lay doon masala moo xam ne ñoom dañuy jàpp ne lu sérieux la cam gis ne ñun dañ koy waaye fa léeg-léegi am na ci ko ne ma moom ba ñu tarjama xutba bi ñu def ndax darura xëy na ak jumhur bi loolu lañ xam waaye lim mënta comprendre lu waral daf dadul gis imaam ji di def aqallu ma tujzi'u bihi xutba du ko andi mooy day naan bëri di ñëw rek tàmbali ci xutba bi ci loolu jumaa ju ñuy jege-jege la kooku wax ma loolu ci moom benn koo xam du sénégalais nekk doon ba tey ñeneen ñi de ci leneen la ñuy critiquer léeg-léeg kenn la man de li ma ci xaw a jaaxal damaa gis muy julli buy julli si jaada gi nga xamante ni ci lay julli dëgg wuute naag li nga xamante ni moom la ñu suñ mazhab jàngal ci suñ mazhab day jàpp ne julleem yàqu na moo tax nag ku mel noonu dalay wax ne day am taxafus ci jàkka ji muy wax yu bare bare am na ci koo xamante ni sax su ma juumul mos na ko àggee sunu kilifa gu mag gi yaakaar naa wala boog doon na ko waaj bëggoon ko wax ne ko fatwa ñu ci maa ngi def nangam ak nangam waaye dëgg-dëgg li am na xaw na maa jaaxal lu ci nekk maanaam daal am na ci jaaxle waaye loolu lépp ñu koy def dañoo am féete ci seen diine rek. maa ngi fàttali di bëgg koo tëjee masala moo xamante ni imaamu Nawawi mi ngeen xam lool di borom xam-xam ci téere mi ñuy wax al-Majmu biñ ko laajee masala mel nii ndax xutba sart la ñu war koo def rek ci arab dana déet ñaari yoon di am na ci bi ci gën a wér nga xam ne moom la jumhurul ulama yi wax mooy arab sart la ci ndax nee na zikr la tudd la zikr la bu ñu war a def ci xutba bi zikr la bu ñu def farata la kon nag arab la ni ko taaye nekke ni ko kàbbaru armal nekke ak yu mel noonu dolli ca it moom Nawawi ne te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli daan yonent bi ci arab la woon xutba daan ne waaye am na beneen yoon it bu ci am mooy ne dañ ko sopp ndax liñ bëgg ci xutba bi dëgg-dëgg rek mooy waaraate ak yu mel noonu ca waaraate yooyu nag mën naa am ci làng yëpp ci lay yokkee ci lañu ginnaaw bi xam ngeen ne it borom xam-xam yi nee nañ mazhabul Abu Hanifa dañu ñoom sartuñ xutba mu ngeen mu nekk ci arab moo tax seen mazhab moom da ngeen gis kuréel yu mag a mag a mag ci àdduna si lu mel ne mu jamaal fiqh al islam yi ak yu mel noonu seen mazhab moom mooy li nga xamante ni moom lañ tànn foofu waaye nag ngeen xam ne it nag nit ki du doon koo xamante ni day tuxoo ci mazhab yi bu ko ci neex mu dem ca wala fu ci nekk mu xool fa rek la ko gën a arrangé waaye comme lii masala la mu yaatu jàpp naa ne ki koy defit mën na ko defee noo xam ne alal aqal la yàlla nag mooy ki nga xamante ni moo xam as-sawaab waaye dana dëppoo mazhabam te dana andi daal ku ci nekk dana ci andi dara mooy wëccu boobu nga xamante ni wax naa leen ko léegi rek wa billahi taala tawfiq xam naa fas nañ yéene bind yi ñuy joxe ci koor gi bu ko yàlla dogalee incha allah danañ ci jagleel bind yu bare bare ajjuma ak li ci aju lépp incha allahu taala dana gën a yaatu dana yaatu bu baax a baax it ci penc yëpp waaye nag surtout ci penc mi nga xam ne mooy as-Samadiyya incha allahu taala wa billahi taala tawfiq